waaleykum salaam. sëñ bi fàttali ma tur bi ak foo ñuy woowee. fàttali nga wax kon yow da nga ma xam. déedéet sëñ bi xaw ma la de baal ma rek nga fàttali ma tur bi. waa góor gi suluxu tur bi nekk ci kaabalante bi boobu laa soxla. Alaaji Suluxu Njaay ancien combattant. góor gi soyons sérieux waaye yow tamit kilifa nga. ancien combattant mënul bokk ci carte d'identité bi. maa fii si la bokk de ancien combattant bi moo nekk ci diggante bi. F10 30 bi soog a ñëw. ok waa baax na wax ñu lu waraloon woote bi. sama crédit bi may jënd ngeen di ko jël laa bëgg a xam foo leen ko teg yéen. sëñ bi Orange du jël benn crédit client am. waxal lan moo xew exactement ma xam. waaye ma jënd sama crédit woote ba pare toog 4 jours di woote waat ñu ne ma vous savez pas assez de crédit pour s'appeler. vous savez pas assez de crédit pour s'appeler. waa papa kon crédit bi moo expiré. luy expiré yow. crédit bi dafa am date boo xam ne bu fa passé rek da koy jël. kon kay yéen a ko randal. bàyyi leen crédit jàmbur yi ngeen di taje laa la wax. dëkk bi dafa metti yërëm leen ñu waay. yéen dèjà da ngeen ñoo yeb ñun waa 3e âge. yéen petit âge bi boo yu ndaw yi da ngeen leen may connexion 1 giga guddi gi. waa góor gi connexion boobu may ñu ko xale yi kese de yéen mag ñi sax si ngeen bokk. mayoo leen ñu ko de. xale yu ndaw yi ngeen ko may. waaye xam ngeen ne yéen ginaar sax ñoo ko njëkk a aller au lit. ñun waa 3e âge suñu vision daa baax. duñu gis guddi de. xam nga lu ñu bëgg. ngeen defal ñu 1 giga bëccëg ñun paayu màgget yi. bu ko defee ñu mën a jàpp suñu compétence ñun tamit. waaw incha allah góor gi bu mënee nekk rek dinañ ko def. te sa crédit bi ngay wax nag nga xam ne kenn laalu ko date d'expiration bi rek moo jot. waaye yow doo bàyyi kàcc. soo ma jege woon ba tey pes naa la. kon ngàdd naa la nga këpp bu yàgg. yow koy pes yow bis boo ma pesee dootoo pesati. sa genre yi nag xam naa ni lex yu nooy la ñuy yor. moo tax xam naa ni su ma la jege woon mbéj bu am jom laa lay mbéj. talaata laa lay def. téer laa lay def nga këpp. yow duma la faale sax paa bu toll ne yow ñàkk fayda bu bëgg a dee. ak sa kalam gu banku googu di mel ni donju kaani. kan la kanam gi di mel ni donju kaani yow. mais kii xas na ma de yow. kii saaga na ma.